dinaa la wax benn mbir gis na jigéen il a un pouvoir incroyable. moom jigéen mën naa defar sa àdduna ba mu neex trop et aussi moom jigéen mën naa yàq sa àdduna ba mu yàqu yaxe. choisir bi ngay choisir jigéen bi nga war a nekkal bokk na ci choix yi gën a important ci sa dund. boo nekkee ak jigéen bu baax li nga yor lépp danga koy multiplier par 2 mais par contre boo nekkee ak jigéen bu bon li nga yor lépp au lieu que nga koy multiplier danga koy diviser par 2. loolu tax ci biir vidéo bi daañu dévoiler les 5 types de femmes les plus dangereux aux hommes maanaam 5 types jigéen yi nga xam ne ñoo gën a dangereux ci góor goo xam ne dafa bëgg a atteindre le bonheur et le succès. xam naa ne vidéo bi du neex sama mbokku jigéen ñi mais je fais cette vidéo pour yéen góor ñi ngeen xam fu ngeen teg seen tànk bu baax a baax. Lorsqu'on prend l'exemple de Will Smith dangay gis Will Smith di def le tout pour jabaram pour wane que ne il a une famille soudée mais alors que jabaram contraire bi ngay gis ci moom day essayer di ko humilier ci kanamu àdduna bi yépp pour wane que ne Will Smith du nit ku baax. ba loolu tàmbalee impacter carrière am. loolu tax ci biir vidéo bi on va voir les 5 types de femmes les plus dangereuses pour un homme. di la wax nga seetaan vidéo bi ba mu jeex parce que li ñuy gën a sori ci vidéo bi ngay gën a comprendre. premier type de femme bi nga war a moytu mooy que la femme qui fréquente beaucoup d'hommes maanaam jigéen bu bari ay xarit yu góor. peut-être mën nga xam genre jigéen boobu boo waxee ñu ne kii dara doxul suñu diggante patati patata. genre jigéen boobu boo accepté nekk ak ñoom peut-être mën ngaa gumba taxlu ci début relation bi. mais lu ngeen di gën a sori ci relation boobu ci mbir yi nga xam ne moom nga gëm sont les mêmes mbir yi nga xam ne moo lay boole ak moom. si mën naa am ay xarit góor mais lan mooy intérêt bu fekkee ne mooy ak jëkkëram gis nga loolu déedéet benn tiitaange benn mettitu xol ci ku góor. boo nekkee ak jigéen bu mel noonu chaque jour da ngay am mettitu xol chaque jour da ngay tiit parce que à tout moment mën nga ko perdre. te xam nga bu baax xaritoo góor ak jigéen la plupart des cas kenn ki dafa intéressé wul ci keneen ki. parce que kenn ki day nangu xaritoo bi parce que ils n'ont pas le choix. du ma ne nag xaritoo góor ak jigéen amul mais lu laar la. léegi ngay concentré wu ci say objectif dangay concentré wu naan ko kii kàllaak loo seq ak kii. après pour te dire vrai bu fekkee ne jigéen bu la bëgg la chaque jour day daw lu lay metti lu lay déstabiliser. bu demee ba bëgg kaf wala waxtaan du choisir keneen ku dul yow di waxtaan ak moom wala muy kaf ak moom. loolu nga sëggoon ci relation bi loolu mooy nekk les mêmes raisons yi leen séparé parce que bis dana ñëw loolu doo ko mën a supporter. deuxième jigéen bi nga war a moytu mooy que la femme qui est opportuniste. maanaam jigéen bi nga xam ne yow sa jëmm physiquement intéressé wu ko mais sa état financier temps yi am nga xaalis nit ñi tàmm den naa xam. je vous donne un exemple genre nga bëgg benn jigéen nga def lépp pour nekk ak moom mais yow loo mënti def moom intéressé wu ko. donc un jour sa situation de vie tàmbalee changé. nit ñi tàmbale laa xam sur les réseaux nga commencé di feeñ télé. gis ne même jigéen boobu tàmbale waat di la envoyer message commencé waat di intéressé wu ci yow. parce que da ngay jàpp ne jigéen boobu daa ñëwaat ci sa dund parce que temps yi tu es mignon dangaa gën a rafet. frère ma ne boo jàppee loolu rek daanu nga quoi laajal sa bopp question yu baax. bu dee bi nga nekk woon dara daf la ignoré woon lijjantiwu la woon tey nga am mu bëgg a ñëwaat ci sa dund. je vous le jure ñëwut ngir sa jëmm physiquement mais dafa ñëw pour tes biens te ça il faut le savoir. booy génn ak genre jigéen bu mel noonu jour affaire dina compliqué ci sa côté de bu boobaa duñ hésiter sax ci bàyyi. xam nga àdduna moom tey day neex suba mu compliqué. soxla woo 10 000 personnes di la li nga soxla mooy ay nit yu lay soutenir dans les moments de bonheur et aussi dans les moments très difficiles. le troisième type de femme bi nga war a moytu mooy que la femme qui tue tes rêves. maanaam jigéen boo xam ne daf lay tàggale say objectif ak say bëgg-bëgg. loolu moo gën a pratique mais xaaral ma expliquer la. par exemple ñaari catégorie jigéen ñoo am am na genre jigéen yoo xam ne boo nekkee ak ñoom dañuy bëgg chaque jour nga nekk ak ñoom dem plage fii jënd glace fii
fi sa état financier toll seen yoon nekk ba yow sax da ngay obligé bàyyi say rêve say objectif topp ko si lu bu fekkee beneen genre bi dañ lay xiirtal di la pousser ci sa ay rêve c'est pas bëgguñu dem place divertir ak yow de mais elle veut jox la courage force pour nga gën a mën a atteindre ci say objectif. Beneen type de femme bi nga war a moytu mooy que la femme qui te respecte pas maanaam jigéen boo xam ne respecté wu la joxu la cër. aussi boo seetloo ñu ngi dugg nànk-nànk ci histoire Will Smith ak son fiancé. gis nga boo demee ba gis ne jigéen bi respecté wu la daw ko loo mën bu ko jege sax. tu sais parfois avant ngay génn ak jigéen nga remarqué yenn signes yu lay permettre nga xam ne kii respecté na la wala déet. gis nga dara gënul metti sa jabar humilier la ci kanamu àdduna bi yépp. boo ne lii daa vert mu leer na ne daa vert mu ñëw ne daa ñuul. gis nga loolu c'est exactement Will Smith moom lay dund. pour man respect moo war a am ba noppi amour doogee ñëw parce que fu respect amul rek amour du fa am. la 5e et dernière type de femme bi nga war a moytu mooy que la femme qui ne t'aime pas. en gros maanaam jigéen boo xam ne safoo ko daal bëggul dara ci yow. un jour benn mère de famille daf maa mës a wóolu mu ne ma Kramo am nga xaalis jantal nga mën ngaa génn ak jigéen bu la neex mais bis boo demee bay marié wu sëyal ak jigéen bi la bëgg. est-ce que xam nga ne jigéen day nekk ak yow parce que danga fay sës. gis nga ki mu bëgg bu ko bëggul mu ne comme que kii bëgg ma bàyyil ma jàpp ci kii rek. gis nga loolu c'est tellement triste frère. Will Smith mi ngi def lépp lu mu mën ak lu mu mënut pour que rek montrer mbëggeelam ci jabaram mais jabaram mënul gis loolu parce que dafa mel ne dafa am leneen lu nekk ci xolam. yaakaar naa ne mooy exam di Tupac. même su dee nekku fi du tàyyi di ko clamer partout dans les télé. est-ce que xalaat nga ne mën nga dund ci jàmm ak sa jabar heure bu ngeen nekkee mu lay wax ci beneen góor. frère mieux vaut être seul que être mal accompagné. nekk doon célibataire dund ci jàmm moo gën nga nekk ci relation bu toxique. de vous dire une chose mooy que bàyyi leen di forcer jigéen ñi pour ñu nekk ak yéen. boo demee ba xam ne kii nii intéressé wul ci yow s'il vous plaît bàyyi ko mu dem. gars yi excellent ci fin vidéo bi bu fekkee ne abonné goo maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi like laa wax ndax lu ngeen koy gën a like kër gi di gën a yaatu. bu fekkee ne mën nga koo partager sa benn wala sa ñaari xarit nga partager ko bu fekkee bëgg nga xam kan mooy Nit Doff maa ngi lay bàyyi lien bi ci suufu description bi kon gars yi let's go ba beneen yoon jàmm ci yéen.